ñep waaw combat bi nak ñi ñaan yalla dugg ci bismillahir rahmanir rahim gel ci alhamdullilah rabbil alamin kenn bañ ci gañu mais nak mu nek combat bu neex bo xam tammi amateur ku ci dag ci bien di nga am mbété mu nek ndewnal bo xam dal kenn duko faté mbok ci histoire lamb ñala nek na ma ngi ñaan bok ci mire combat yi inshallah mire combat yi té inshallah amna ci rafet ndort ni di nek ci mire combat yi waaw parce que tammi aussi mbour mam jom lay brel mbour bu mën bes mbour bu am bu am audace xam nga waaw mbour mom fit lay brel kon nak combat la bo xam ni wax deug yalla combat bu neex la ma ci wo tammi aussi wa pikine gi yep di ci wo sama mbokku serer yi muy sama côté papa di ci wo tammi aussi sama mbokku jolay ya simple wa may jarabat tammi aussi ma ngi wo casmas gi yep di ci wo tammi aussi sama mbokku serer yi di ci wo tammi aussi senegal gi yep di ñaan tam aussi kon lu wax sank rek senegal daal yalla fi jamm yag wa di ñaanal kilifa diine nak bu baax baax ba parce sen ñaan gis nañ ko am solo kilifa yi tam ñu ngi leen di ñeen ki bu baax di wo wa mbaaw wa pikine surtout wa pikine ñu ngi leen di wo baax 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 merci jeureuf ah comme bala lay sori parce que dafa am ndej aladi ne te man de ga ci biir wax nga audace tafati nga ni bu audace ngi bëre mais dama gis dafa wel ni ki manam da ngay bu guna bëre ak mom bi ci dess moy waxon nga fi ne ponkat ngeur bu nga xam na mbeur li tax ñu wax mbeur da nga ay ci ñoon ñoon bëre ak ñoom da ngay nek à l'aise ndax lool moy motivation bi le gëna pousse nga jël tafati wala no ko xamna dañu digëntuul parce que man mom duma na ay na ci fonkol quoi xeyna nak lamb yi moy démé non mais man faraluma duma awma abuti di bakku xeyna nak yalla momay aw nga man mom duma abuti di wax na dama ay ci fonkol wala yoy quoi xam nga no pa ki building la du pa laisser xaw nga tay lamb moñu boole quoi du question ko eumu sen dafa bëgg bërek tafati non non neku tamit aussi tabati non mais lamb moñu bolé ñi ñoy seul mbeur yi nek ci kaw yu lalégul wa lalégguñu quoi xamna amateur na bëgg nañ combat bi trop wa combat la bo xamni dafa ñor combat la bo xamni dafa jot puñu lalé mak mom parce que lalégguñ ci lamb toujours lool la xam nga mu nek tamit aussi son frère wa audace bi ma lay expliquer nak moy mbeur mom bala mo nexa bërel mu nek mbeur mo xam dafay ñew xam nga diriger mbeur mo xam wa dafay ñew ngeen dajé ngeen bëré yi ñaan ñep xam nga lolu fofu la waxe quoi wa mais nekul mbeur mo xamne tay aussi dina nek di déplacer lu mam muy meutu fofu nak la waxe ta tam aussi sport combattant wala sport combat da fay neex pour combattant yi jël sen responsabilité xam nga ñew indi sañ ak audace ñew bëre ko mu jeex quoi man combat yi daf may neex.